ngeen topp séeréeru xaraam gi nga xam ne seen xam-xam bu ñuul ñu ngi ko jëlee seen maam mosuñoo gëm yàlla ay kufaar lañu. Gis nga séeréer yi boole leen moytuwul barki laa ilaha illallah seen adduna bi na yàqu. moytu leen xam-xamu ñuul yu séeréer si moytu leen xam-xam gu ñuul gu séeréer si gëmunu yàlla gëmunu yonant seen maam lañ ko jëlee ay caddo lañu woon ay caddo la. gis nga seen maam moo jëndee diini tijaan sàngara la ko jëndee sàngara. gis nga seen. salaamaaleykum sama gars yi j'espère que tout va bien yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm ak salaam tey vidéo bi tey dama ko si def si séeréer mais dama koy def à wolof comme réew mi ñëpp wolof lañ dégg ndax vidéo yi may def souvent ci séeréer laa koy def mais tey ki nga xamante ne moom moo nekk Tonce te xam naa Tonce ñëpp xam nañ ko yaakaar naa pël la tamit te ku wax pël ak séeréer wax ne relation boo xamante ne relation bu rafet la ñoom ñaar nekk ay kal ñoo xamante ne dañuy waxante lu baax di tooñante kenn du mer mu nekk jàmm ak salaam mais Tonce moom wax na benn affaire boo xamante ne affaire bu métti la affaire boo xamante ne métti nañu trop même si fekkee ne li mu wax sax am na loo xamante ne dëgg la ci mais loolu yàgg na parce que su waxee ne am na séeréer yi ay ceddo lañ ñoom mën naa wax ne réew mi sax li fi jiitu lépp ceddo la woon parce que boobu diine l'islam ñëwagu fi mais bi nga xamante ne diine l'islam ñëw na fi te naar yi indi ko fi mën nañoo wax ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a tuub ci réew mi bokk na si ñi nga xamante ne moom mooy pël yi mais ci jamono bi ñu toll tey séeréer yi yëpp ku nekk moom ci diineem parce que su nekkee diine am na ñoo xamante ne ñoom ñoo ngi ci diine chrétien am na ñoo xamante ne tamit ñoom ñoo ngi ci diine l'islam moom wax mën na ne séeréer yi amuñu xam-xam mais mën naa wax ne séeréer yi kenn ëpp leen xam-xam si réew mi ndax séeréer yi su nekkee diine l'islam ñoom dañ koy jàng séeréer dañuy jàng diine am na ay séeréer yoo xam ne ñu mokkal ay alxuraan ñoo xam ne dañuy xam seen diine am na ñoo xamante ne tamit su nekkee côté njàngum français tamit kenn ëpp leen daraja ci réew mi nii kon loolu su fekkee moom moo ko wax li mu wax noonu moom amoon séeréer yi am nañ xam-xam mais bu fekkee wàllum côté saltiki bi mu wax loolu mën naa wax ne am na mais nekkul que ne ñëpp la parce que to loolu nekkatul séeréer kese la parce que réew mi léegi ku nekk moom mu ngi woote wàllum maara wàllum sëriñ loolu ñëpp a koy woote ci réew mi nekkul séeréer yi kese la mais su bëggee jot ne séeréer yi ñoom ay ceddo la ñoom gëmuñu yàlla gëmuñu dara ñoom ay sàngara lañ lii nii loolu su nekkee moom moo ko wax li mu wax noonu amul ndax séeréer yi dañuy jaamu yàlla nekk ay jullit ñeneen ñi nekk ay chrétien to mën naa wax ne séeréer yi kenn gënu leen maandu ci réew mi parce que ñun dégg nekkuñu di wili bande suñu dund wala ñu nekk di xas ay nit wala ñuy wax ay nit loo xamante ni nekkul ñun ñëpp ñu si suñuy liggéey concentré wu si suñu bopp mais pour nga dégg ñu ne séeréer moo wax nangam loo xamante ne day indi ay ci réew mi man mën naa wax que ne su fekkee am na tamit man mosuma kaa dégg de wala boobu bariwul gon su ñëwee wax loolu rek loolu am na mais loolu tamit man dinaa si balaamee tamit ay ñenn si ñun parce que xeet boo gis am na ñoo xamante ne ay nit ñu baax lañ ci biir am na ñoo xamante ne tamit ay nit ñoo xamante ne ay yàqkat lañ ndax soo xoolee tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote woo wàllum saltiki mën naa wax ne jamono jii nii dafa gën a bari te li ko waral yëpp ñoom nekkuñu benn saltiki nekkuñu ko mais ñoom ñëpp bañ liggéey ak bëggu xaalis ak bëggu lu yomb moom moo leen ci dugal mais parce que saltiki nekkul lu yombee noonu nekku ko te saltiki nekkul sax loo xamante ne tey lu jaar sax tiitaroo la non ndax saltiki yëfum ceddo la rek. même loolu mu wax tamit si wàllum saltiki yi mën naa wax que ne am na parce que ñu bari tamit ñoom instant ñu ngi koy tiitaroo soo xoolee jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suñuy morom léegi ñu bari si ñoom ay nekk si internet bi di wane ay gàllaaj di génne ay paaka di jëm sa bopp di wane loo xamante ne ñu bari mën naa wax ne ñu bari ñoo xamante ne yab nañ ñu si côté boobu parce que ñu bari dañ koy def mais soo duggee si commentaire yëpp dañ lay ne séeréer yi ay dof lañ fekk na benn nit wala ñetti nit ñoom ñoo ko def loo xamante ne dañ siy xas benn askanam limu bu ñoom tooñ nañ ñu te ñun war nañ see xoolaat suñu bopp bu baax a baax parce que di génne ay gàllaaj
di wane yoo xamante ne amul benn njëriñ loolu jaru ko te nit taxaw tamit si internet di woote wane man saltike laa man gew ma yàlla man nangam ba ay nit taxaw di ci yab séeréer yi tamit loolu ñun encouragé wuñ ci kenn ku ci nekk ñun encouragé wuñ la ci ñun fulla lañ nga xamee ak fayda ak jom gon ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi si ñun tamit rax ñu ba pare di tax ñun ñu yab ñu dañu wax loo xamante ne ay n'importe quoi la di woote woo ay wàllum jinne parce que ñun bu nit demee ko jël jinne di bàkkoo ne man boroomi jinne laa ay boroomi nam kooku mën na wax ne porte na valeur am bu baax ba parce que doomu aadama moom moo gën jinne